def nga dara fekk defoo ndax ki nga xam ne moom lépp moom barab moom jamono moom jëmm yi lu ci xew rek moom la neex donc bu fekkee nag mu ngi jaarale ci yow li ko neex xam naa yow tamit war nga bàyyi xel ci loolu ndax pour ki nga xam ne neexu la doo ko defal lu neex waaye doo jël tamit lu neex wala lu baax nga koy jox donc lii day wane ne ridallah mooy ngërmandi Yàlla ndax radiyallahu anhu wa radu anhu ndax gërëm loo noonu dañu gërëm loo yàlla ba yàlla gërëm leen noonu la ñuy gërëm loo yàlla mooy nekk ci lu neex yàlla boo nekkee ci lu neex yàlla rek yàlla gërëm la loolu nag ku yàlla gërëm mooy ñi nga xam ni muflixuuna mooy faizuna tamit mooy lan mooy ñi texe waaye mooy ñu raw tamit ëllëg alquran da nga ci gis ay ulaa'ika humul muflixuuna wala alfaizun ngay gis lu mel noonu loolu nag alhamdulillahi bu ñu yàlla maye tamit ci jamonoom bu tedd ji te mu nekk tamit bés bu foor ci jamono ju foor loolu war naa bàyyi xel jar naa bàyyi xel ndax koor jamonoom yëpp bésu barke la bésu njëriñ la bésu dolleeku la bésu lépp lu baax rek mu ngi ci koor waaye sayidul ayam nag mooy sangu bés yi mooy ajjuma donc ajjuma ci biir koor wute na ajjuma ci feneen wala leneen fu dul biir koor donc da ngay gis ni lu mel noonu boo ko amee da ngay jéem a seet nan lay def ba yokk tamit ndax tey am nañu ajjuma ji mooy ajjuma bu jëkk ci weeru koor alhamdulilah bu ñu ko amee waaye bu ñu ko fekkee waaye bu ñu ko talee ba mën ci def luñ ci def alhamdulilah ci ajjuma rek waxuma sax bis bi waaye tamit ci biir ajjuma tamit dafa am ngeneel mooy naa ñu ngi ko doon jàng xaw ma daman yàlla passé mooy daal heure boobu bi nga xam ni nee nanu moo nekk ci biir ajjuma mu nekk heure bi nga xam ni ñii nee nanu bu ñu noddee nodd bu jëkk bi foofu la ñii nee nanu bu imaam toogee ci minbar la ñii nee nan déedéet diggante ñaari xutba yi la waaye Cheikh Ibrahim Niass mu ni mu ngi nekk ci waxtu bi mujj ci ajjuma moo tax tijaan yi ñoom foofu la ñuy def seen xadara ndax xam ne buñ ko fa defee dana daje ak heure ba foofa alhamdulilahi donc bu ñu yàlla maye def noonu ajjuma ji comme ni ko yàlla sante ni ko yonent bi jàngale pare ci loolu def suñu xadara pare ci loolu ñu def suñu julli suñu gee def suñu naafila alhamdulilah naafila tamit ñu ko xamee rek naafila yombul waaye naafila tamit defee ko ci anam bi mooy jàng ñaari hizib loolu sant yàlla la alhamdulilah loolu ngeneel la jërëjëf Mohamed
ngeen gën a góorgóorlu rek ci alquran ji gën a góorgóorlu ci alquran ndax léeg-léeg da ngay ñëw ci benn baat doo xam fan ngay jëm loolu boo moytuwul nga jëfandikoo baat bi nga xam ne xëy na am na fi mu nekk feneen waaye du fi ngay jàng te boobaa tamit day nuroo yàq waaye dañuy borom xam-xam dañuy wax ne boo doon jàng alquran ba yàgg nga génn saar bi nga doon jàng nga dem ci beneen saar loolu yàqul dara yàqul dara waaye nag ñàkk ko def moo gën donc alhamdulilah ñu leen ci ndokkeel ci ñaan yàlla liñ fi def yàlla nañ ko yàlla gërëmal na ko yàlla ful ci mbaaxam yàlla na ko yàlla may njëriñ yi ci nekk yëpp daal am na yàlla na ko yàlla defal incha allah ci des mooy guddi tey gi guddi tey gi mooy juróom ñetteelu guddi macha allah weer baa ngi dem de tey mooy juróom ñetteelu guddi alhamdulilah mooy daal li des ci fukki fan yu mujj yi li ci des bareetul donc yàlla na yàlla may barke bi ndax yàlla dig na fii dig na ci fan yooyu rahma may yërmande yàlla nag ku ko am rek baax la nga ndax yërmande yàlla ci la yàlla di defal mboolem mbaax ci jaamam yi ci lay duggale àjjana ci lay loo xalaat ci lu baax rek ci rahmatu la ko yàlla def wa rahmati wasiat kulla shay mooy sama yërmande moo gën a yaatu lépp rek looy jàpp ne rek lii lu yaatu moo gën a yaatu asamaan moo gën a yaatu suuf moo gën a yaatu kon loolu tamit ku ko am li nga am bari na donc yàlla na ko yàlla may guddi gi nag tey may yéen ci yàlla dañuy wax ni su ko taxawee comme niñ ko defee ni julli gee ba pare tëdd ci naafile yi ñu ko def loolu yàlla da koy may yool muy mayoon yoolu mayoon yéen ci yàlla Ibrahima masul bokkaale yàlla bu mu tàmbali rek bu mu nekkee xale rek moom ci la commencé sax nekk presque mu nga wan yonent puisque foofu naa xam ngeen histoire am mu ngi tombeen ak benn buur bu ñu doon wax Namrud bun Kanaan ku fetterlu woon kooku demoon nee noon sax ilifoon na adduna bi yëpp moom Namrud bun Kanaan ci kooku la daje te moom mi ni ko moom tamit nguuram benn xale buy juddu daal moo koy dénk waaw ci la comme rek li xewoon ci Moussa moom tamit xew na ci moom ci la wax ne ku judd rek nanu rey noonu la yant yàlla Ibrahima nag di ko yaayam di jur daf ko yóbbu ci gorot yi rek ci biir xeer yi foofu la ko jur bàyyi ko foofu na ñibbisi nekk foofu ci gorot bi ay yàlla daf ko defal nee na baaramam ni ngay gis xale yi di màcc seen baaraam yi cosaan bu sore na moom baaraam bi moom la doon nàmp yàlla dafa defoon ci baaraam bi bu ma nàmpee baaraam bi yàlla di si def meew la ci baaraam bi lay nàmp daal yàlla moo ko defal lool moo tax dem na ba màgg mosul gis biti ci biir gorot bi rek la nekk ñu commencé nag di génn moom bu jëkkee génn kii la jëkk gis
biddéew foofu la commencé wax hada rabbi hada kooku puisque mosu ko gis mu gisee mu ne xanaa kii mooy sama borom su demee ba bëccëg mu gis naaj mu ne donc kii moo gën a mag ak li ma gisoon donc xanaa kii moo war a nekk sama borom donc nga gis mu nekk xale la commencé di xàmmee moom yàlla waaw kooku na nga gis dundam yëpp yiw la noonu la dem ba xeex ak Namrud ba li xew ba moom ba nga xam ne yàlla nee na ko hanifan musliman wa ma kaana minal mushrikin yàlla nee na yonent yàlla Ibrahima dafa judd rek jub moom mosul dëng benn yoon xamul jubati te nekk tamit jullit te mosul bokkaal yàlla nii la nekkee moo tax yonent yàlla nu mu foore yàlla mu ni ko yonent yàlla Muhammad nu mu foore yàlla mu toppal millat abikum Ibrahima toppal Ibrahima mooy sa roy waay Ibrahima moomu nag nee nanu ku julli tey guddi gii naafila ko ba pare dan lay may yoolu Ibrahima moom loolu bari na ka seet ni moom moo jur du neexe moom la ñuy wax abul anbiya mooy bàyyi yonent yëpp yonent yàlla Ismaïl ci la yonent yàlla Muhammad génn yonent yàlla Isaaq moom moo jur Yaqub moo jur ñi ngeen dégg ñoom Yusuf ñoom kii daal amoon na Yaqub am na fukki doom ak benn ñi neen fukki doom ak ñaar waaye daal neen fukki Yusuf neen mooy fukki doom ak ñaar ndax ihda ashara kawkaban donc moom mooy ñetteel bi inni raaytu ihda ashara kawkaban wa shamsu wal qamar raaytum li sajidin gis naa fukki biddéew ak benn ak jant ak weer ñu may sujudal Yusuf moo waxoon loolu moo gën ki waaye nag fukki biddéew yi ñooy doomu baayam yi fukki doomu ihda ashara kawkaban fukki biddéew ak benn ñooy doomu baayam yi donc nee nañ ñoom ñëpp ay yonent lañ wala daal donc Yusuf mu fekk benn mu nekk fukk ak ñaar donc nga gis ni ay sëtam fukk ak ñaar ñoom ñëpp ay yonent lañu boo kooku yàlla bëgg na ko de foofu nag ñu ni boo defee tey sa guddi gi naafile ko lii da ngay am yoolu kooku yoolam kenn xamul nu mu toll ndax ba fii tey yoolam mu ngi continue waaw donc ngi noonu guddi gi am na barke moom tamit anan yàlla may ngëneeli yàlla may ñu fekke yeneen guddi tamit guddi gu ñëw rek mu gën a am barke yàlla may ñu tamit ci ngëneelu weer bi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu ci ubbeeku ci zahir ak ci baatin ubbeeku ci am-am ak xam-xam ak sutur ak barke anan ko yàlla def amin asalaamaaleykum wa rahmatullah